شكوت أموري وذنبي العظيم لرب القدير. lépp li dal ci der yaram wi moo xam taab la moo xam loxo yi dal ci baaraam yi la moo xam newi newi la lu mel noonu daal des na ko faje lii ngay bëgg a dégg nga bind ko raxas ko di ko ca wis ga amul waxtu waaye mën nga koo def suba ngoon mbaa suba ak bëccëg ngoon ndax mu nekk takk-takk ci nga bañ koo fàtte ngay bind bismillahi rahmani rahim teg ca baraatun min allahi wa rasulihi ila kulli illatin la tuqiihu wala turihu abadan insha allah ahabatun talahat fi saxratin sammaa la asla laha thabit wala far'a laha nabit bismillahi arqiika min kulli daa'in yu'dhiika wallahu yashfiika wa yu'aafiika wa yas'aluunaka 'anil jibaali faqul yansifuhaa rabbii nasfan fayadharuhaa qaahan safsafan laa taraa fiihaa 'iwajan wala amtaa ayyuhan naabitu fii jismin ladhii yamuutu mut bi qudratil hayyi alladhii laa yamuutu wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa sallam loolu la ngay bind def ko saafara di ko wis nag ca góom ba mbaa taab ga mbaa loxo bay metti mbaa newi newi ba dana wér bu soobee yàlla ak wataral jibaala taxsibuha jaamidatan wa hiya tamurru marra sahaab ak wa yasalunaka anil jibaali faqul yansifuha rabbi nasfan fa yadruha qaaxan safsafan la tara fiha xiwajan wala amta aw matalu kalimatin xabiisatin ka shajaratin xabiisa ujtutat min fawqi al ardi ma laha min qaraar alam tara ila alladina xarajoo min diyaarihim wa hum ulufun hadar al mawt fa qaala lahum allahu muutu aw kallasi marra ala qaryatin wa hiya xaawiyatun ala xurushiha qaala anna yuhyi haadihi llahu baxda mawtiha fa amaatahu llahu mi'ata xaamin ba tey daa bokk ci yi ñuy faje li dal ci deru yaram moo xam day taab moo xam day picc moo xam day góom wala sax nab gi ñu weesu woon léegi des na ko faje nii te mooy nga tegal la ñetti fan bis bu ne nga jàng li mu wax ñetti fan bis bu ne fatiha teg ci wataral jibaal ni ma ko ci tegewoon léegi wa yasalunaka anil jibaal ak wa matalu kalimatul xabisha topp ko ni ma ko waxee woon léegi ba ci fa amaatahu llahu mi'ata xaamin nga waxanteeg nag lala dal bu dee xeet nab nga ne nab gi deexal yow nab gi ci coobare yàlla boole ja bi ismillah ci ndambeelu yàlla bu dee taab nga ne ko mut ayyuhat dummalu yow taab gi deexal maanaam deel muy wéral rek tàggoog man bu dee picc nga ne mut ayyuhat tu loolu wala mut ayyuhal us loolu ndax am na ñaari wax yi mooy yow picc bi deexal wéral tàggool ak man bu dee ab góom it ci bopp nga ne ko muuti ayatu hassalxatu bi isnillah muuti ayatu hassalxatu bi isnillah yow góom bi nga tifli ko ca góom ba wala taab ga baa daal lam doon rek danga koy def ñetti fan nag wa taala walaw anna qur'anan suyirat bihi al-jibaalu aw quttihat bihi al-ardu aw kullima bihi al-mawta bal lillahi al-amru jami'an teg ca wa yasalunaka anil jibaali fa qul yansifuha rabbi nasfan fa yasaruha qa'an safsafan la tara fiha hiwajan wala amta jàng law anzalna hadha al-qur'ana ala jabal la ra'aytahu khashi'an mutasaddi'an min khashyatillah wa tilka al-amthalu nadribuha lin-nasi la'allahum yatafakkarun jël nañ ci yoon tey mu ne jëkk jàngoro ju la dal nga fexe ba jamono jant bi fenk ak ba muy so nga jàng laay yi te waxee ko ni ñu ko waxee tàmbalee walaw anna qur'ana te bu agsee ci bal lillahi lamru jami'an nga ne ko noo def yow jàngoro ji mooy kayfa anti ayyatuhal illa soo ci tegee wa yas'alunaka anil jibaal ba ci wala am tan nga waxati kayfa anti ayyatuhal illa law anzalna boo ko jàngee ba ci yatafakkaruna nga teg ci kayfa anti ayyatuhal illa en loolu yonent bi ne ku ko def ci jamono jant bi fenk mbaa jamono muy so jubli yàlla teggil la jàngoro yàlla teggi jàngoro ja